الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي waa jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ leen ko xamale léegi rek Nour Darayni TV dafa fas yéene ànd ak yéen ci guddi gi nga xamante ni ci la ñuy sant Serigne Saliou naka noonu la ñuy def dugg ci biir soxna yi nga xamante ni ñoo teew ngir màggal bis bi ñu waxtaan ak ñoom ci ñoom naka lañ teewee ak nan la ñuy yëg ci bis bi nga xamante ni dañ ciy sant Serigne Saliou bismillah soxna si nga fàttali ñu tur bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah la soxna Mati Kane yow di leen jaajëfal bu baax di leen màggal bu baax gis nañ taxawaay bi ci bis bi rafetlu nañ ko bu baax waaye nag cant gi moom maa ngi ciy jiital soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk unité 9 ay jàmbaar lañu ndax démb ba tey vraiment ñu ngi jàpp ci ndugg li ñu ngi jàpp ci waañ bi ñu ngi jàpp ci lépp macha allah ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax soxna yiñ ci woowoon yépp tamit seen teewaay rafet na bis rafet na macha allah ñu ngi ci jaajëfal ñëpp yéen it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waa Nour Darayni. waa jërëjëf soxna Mati Kane ni nga ko waxee léegi rek bis nañ ne yéen a ngi woon ci waañu ci suba ngeen gontu tamit dafa sañse loolu macha allah ngir ñëw toog nii ci biir bâche bi ngir màggal li nga xamante ni moo di guddi gi mu doon loo xamante ni lu am solo la ndaxte ñun murid lenn lañ xam bernde lekk ba suur naan ba maan daal di sañse toog déglu xasida yi jaayu loolu lañ moo taxit def ngeen ko macha allah comme niñ ko santaane waaye nu ngeen dundee tey bis bi nga xam ne mooy sant Serigne Saliou gi yéen moog bis bi nga xam ne Serigne Saliou moom la gane àddina ba pare si Muntaxa tamit digal loo xamante ni muy ñu xëy ñun ñëpp wàcce kaamil ci daare bépp ndaje ñu wàcce fa ay kaamil joxe ko ay bernde yow loolu naka nga koy dundee ci bisub tay bi. waaw soxna si xanaa di ko rafetlu bu baax journée bi ala daw me na wuyu na turandoowam ndax ku xam sëñ Saliou moom xam ne ay mbiram moom wax dëgg fa yàlla moom yemb rek lay mën a def la mu doon wax rek ne danañ la sëñ Maodo di wax ne danañ def ay teraanga li dal ni ginaar ba gëléem foog naa moom la def ndax lépp luy ginaar lépp luy xar lépp luy nag lépp luy gëléem macha allah tëdd na fi tey donc dañ koy sante borom bi bu baax di ko sante sëñ Touba Xadimul Mustafa te di ko sante it sëñ Saliou borom bés bi moom daal li ñuy wax rek ala daw me na waaw ñun murit nag lii lan xam nan lekk ba suur naan ba man di jàng xasiday jàng alxuraan yi rawatina nag mu tombeek tey nag sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér lool Mbàkke waaw daal di joxe woon ndigal pour ñu wàccee fi ay kaamir te ku xooloon début vidéo bi ñu defoon pour yëgle bis bi ñu gis ne sëñ Modou dafa fas yéene woon wàccee fi ay lim yu takku ci kaamiru alxuraan mu tombeek sëñ bu màgg bi sëñ Muntaxa daal di digle tey pour ñu wàccee ay kaamir yëf yi tombe donc dañ koy gën a sante borom bi di ko gën a sante Xadimul Mustafa yëf yi moom macha allah yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén te ren at mu am rek yàlla na gën a yokku rek yàlla na gën a jëm kanam ci barke sang bu tedd bi. amiin jërëjëf soxna Mati wax ji rafet na lool macha allah te bis bi moom taw feexe na ba pare kon xam naa ne duñ def lu dul wóyalaat guddi gi rek lépp loo xamante ni am na fi tamit noonu lañ leen koy indilaatee incha allahu rabbi. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli alhamdulillahi alladi yusalli على النبي المنتقى المصلي